Serigne Muntaha mi suko Serigne Bassirou jurulon du mom Touba Serigne bi nit la sulon Yalla limu def du kemtan Yalla daña gayna gayna faddu ko ban kemtana ci am Yalla duggu ci geej gi digul ban kemtana ci am day nit man lu ken manul soko genné ci nit limu am dotul daraja nit lay don man ci bir nit ñi nak lu ben nit manul nañu bayyi dajale ay kilifa yi diine tew fi bokku ci yeneeni tariixa ñu bokku ci yeneeni rew ñuy deglu ñuy wax yo xamni bokkale la dafa haram ba nopi la ngay weddi wax Serigne Touba fu mu bind ni may jaamu yalla yaqulu abdullah wa huwa ahmadu khadim man sumatuhu muhammadu fu mu bind ni jaamu yalla la fu mu bind ni ja liggey katu yalla sallallahu alaihi wasallam la ami dom ami seut ñu diko donu ñu mirage ko am ñu ca donné mais buñ ko def yalla buñ ko defé yalla dotul keman kon limu dajé gayné gi recc du dara ndax yalla mom mo gayné ñu ngi fi te mëna luñ ko dara kon limu dugg ci geejgi te digul du dara serigne bi du yalla nit jaaran la am ñaari wayjur barki dem lañ doon magal wayjuram ci poroxan ñu diko titoro naan wayjur Serigne Touba barki dem lañ doon magal wayjuram ci dekkale ñu diko magal naan wayjur Serigne Touba ñu bëgg ko def yalla loolu nañ ko ba te suñu kilifa yi dañu am wormay mu ñoo wéddi nit ci penc kon nañ leen roussé lol nañ leen dimbalé baña tok ci radio yi di jël Serigne Touba di koy yalla Serigne Touba du yalla djégewul sax yalla ta bu yomal xiyamé ñu xamni djégewul yalla lu mu am lu ko suñu borom jox lay doon ba paré déssé lu bari mom suñu borom lu Serigne Touba dul seen yalla du kenn te kenn du mom doni qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ñew ci guddini damay magal seigne fallu domi seigne touba nan seigne touba yalla wassalamu alaykum wa rahmatullah.